jamono jii nii ci biir boobule coalition Diomaye président bi nga xamante ni si ni alaaji kenn ci ñoom di woy sur Abdou Aziz Gueye bokk ci membre coalition bi moom nag dafa daal di joxar bi baaraam ki nga xam ne moo di madame Aminata Touré mais problème bi mooy te daan ci taxaw après mooy mbirum billet Makka yi nga xam ne président Diomaye mi ngi ko may jamono ji mu nekk ay ancienne pratique yoo xam ni commencé na ko reprendre Diomaye moom fi mu ne nii li ma waxoon rek laay xam naa ni il faut ngay capter li may wax nag man lu def ci lu ñaaw man bu neemu lu gën a ñaaw la def sax man loolu du ma bett mais tey coalition Diomaye bi xam nga toogoon naa fii la fois passée ma ni alaaji bala ngaa xam ne ñi ànduñu ak défendre ay principe ak ay conviction rek mbirum séddoo muy xaalis wala poste ñëw xam nga coalition bi li taxoon fan yi yëpp wala mois yi ñu ko taxawale mu ni woon tekk gisoo kenn ku yëngatu c'est parce que koppar daa duggagul woon séddale ay poste wala lu jógee ci mbirum état dafa dikk si woon preuve ndeke fi frustration njëkk a amee bu ñu sukkandikoo ci Abdou Aziz mi nga xam ni ci membre coalition bi la bokk nekk bokk conférence des leaders mu ni keroog bi ñu gañee trophée bi ñuy réceptionné ñi nga xam ñoo di gaynde yi foofu la ca palais présidentiel président Diomaye dafa doon séddale ay invitation doon ko jox yenn ci kilifa yi dafa jox waa coalition Diomaye benn quota boo xam ni ñoom am nañu temps d'invitation yoo xamante ni si ñoom dañ ko war a séddale mais moom nee na Mimi Touré ni mu ko séddalee mooy dafa ñëw fekk ñi nga xam ne ay militants 25e heure lañu mu woo leen parce que ñooñu ñoo ay xaritam ñooñu ñoo ay gaayinam ñooñu ñoo ay jegeñaaleem mu jox leen carte d'invitation yi bàyyi ñi nga xam ni ce sont les militants de la première heure. foofu mu ni frustration loolu jeng njëkk na am foofu nee na mu bàyyi mu sedd mais fi nga xam ne nag fii la génnee parce que muñ na ko mu jàpp ni lii rek c'est la goutte d'eau de trop mooy mbirum billet Makka yi nga xam ni 10 billets Makka leen président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def nee na Mimi Touré tànnaat ña ko neex ci tànninu yaama neex jox leen ko loolu nag daal di indi frustration bu baree bari ci biir coalition Diomaye président bi nga xamante ni si ni kenn ku ci nekk instant bi te li ci gën a xorom mooy alaaji ñay mer instant bi coalition bi jax na de ñay mer di xëcc di tàngal ñëpp fi mu ne nii kenn xamu leen kenn xamu leen même ki ma ci cité sànq son nom sax alaaji pour jël ko rek comme exemple tey xanaa su ma tegoon photom fii du ma ko teg bu soobee yàlla mais sénégalais yu bari kenn xamul kii kooku noonu nga gis ni tey dans cette coalition alaaji ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir boobule coalition ñoom commencé nañu di xëccoo mu nekk benn crise boo xamante ni si en tout cas am na ci biir ci mbirum répartition des billets pour le pèlerinage à la Mecque bi nga xam ne ki la di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo leen ko jox ci ak mbaaxam léegi nag la question qu'on doit se poser ci côté boobu noonu mooy président Bassirou Diomaye ñun wax dëgg yàlla ñëpp xam na ni moo yore caisse noire te waxoon naa ko fii dama koy répéter rek puisque la répétition elle est pédagogique Ousmane Sonko bi mu taxawee Assemblée nationale mu ni caisse noire pour politique laa taxaw fii ni Ousmane Sonko du waxantu te du wax pour bëgg a wax lépp lu mu tudd junj ko rek alaaji am na ci lu mu ci téye lu ko leer soo koy mën a génnee ci penc mi mais lu mu ci gis instant bii ni gisuñu waa coalition Diomaye jël siège ci yan xaalis lañ ko jëlee billet Makka yi dooni ma ci poosu salaire président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la jóge et puis même su fekkee dafa am privilège yi sax am ay quota mën ko may mais ñun dañu ko faloon pour bu dikkee mu alaaji pratique yi nii mu jëlee ko fi pourquoi may ay billet Makka di ko may ñoo xam ni sax alaaji mais soxla wuñu ko billet Makka kay boo demee ba di ko may alaaji da nga koy may ñoo xamante ni si nii ñooñ seen loxo jotul seen ginnaaw te ñu bëgg a siyaare yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam pour wax la que ni président Diomaye dafay politique lii nag lii dama doon junj rek mais jàngat bu ëpp solo bi nga xam ni moom la ci war a def mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wane na ni confirmé na ni dafay politique xanaa confirmé te sax kay mais billet Makka ñan la ko may coalition Diomaye kuréel gi lan la kuréelug lan la Diomaye président kuréelug lan la laa wax lu ñuy def politique dañuy politique wax léegi yow nga ni politique bàyyi nga politique jéemoo lijjanti politique ndax maanaam bi ñu la falee président de la république ba léegi ndombe tànk bi nga xam ni moom nga yore tey kawe na kawe boo xam ne warutoo wàccee sa daraja bay dikk di tolloog ñenn ñi waaw léegi yow nga ñëw mais billet Makka Diomaye dooni ma lu mu gàtt jàng na alaaji yenn boo koy mayee da ngay dem nga may ko ña ko soxla mais xoolal pourtant Diomaye am na ay mbokk am na ñu ko wër am na ñu bare ñoo xam ne ay am di jàmm la ñu mu xam ñu ko leer na ñii yelloon nañu billet Makka mais mayu leen ko
waa coalition ba la ko may ñi nga xam ni voilà dafa am lu leen boole muy politique kon ñi gëmloo Sénégalais yi que ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye politiqueul wala laalewul lenn lu jëm ci politique ñooñu ñu ngi nelaw te alaaji nañu yeewu la waa ji doon wax naan li Mbaye Diang doon wax sànq naan damaa sangu rek mais nelawuma mais Diomaye daa sangu rek mais nelawul ku jàpp ne Diomaye mi ngi nelaw yaa nax sa bopp alaaji Diomaye dafa sangu mais nelawul li muy def xam na ko bu baax a baax et c'est des calculs politiques yoo xam ne mi ngi nekk di ko def benn par benn et li nga xam ni mooy firndeel que ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi politique alaaji te caaxaanu waaye itam mi ngi politique te politikantuwul fan laa noté sama yëf yi sax alaaji xaaral ma wër ko nga gis ni am na ñenn ci coalition Diomaye wala sax ni waa ji di waxee des militants de la 25e heure ñoo xam ni jamono ji nii xam nga lu ñu def nee nañ créé nañ génn kuréel tuddee ko Diomaye 2029 effectivement pour lancer li nga xam ne moo di sa candidature waa alaaji man ma moom sama bopp moom sama tur nga jël sama tur di ko mbugoo di ci def loo xam ne neexuma te bëgguma nga def ko alaaji mais dama lay woon ni la arrêté président Diomaye bu fekkonte ni àndul ci waa ji xaw ma fu mu jógee alaaji ñëw di naan moom nu mu tuddati ñëw di naan dafay lancer benn mouvement boo xam ni ce sera Moïse Camara Sonko 2029 walaay noté naa lépp de moom laay nekk di wër nii c'est que affaire yi ñoo xaw a kii rek maanaam bu ñu sukkandikoo ci les échos bi nga xam ne moo ñu jox xibaar yi moom Moïse Camara mii nii dafa daal di taxawal benn nu mu tuddati mouvement boo xam ni mi ngi ko duppee Diomaye 2029 li nga xam ne nag moo ci jubluwaay bi alaaji mooy jéem a xool ak itam jéem a def naka lay def ba fal ki nga xam ni moom moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye en 2029 maanaam falaat ko sax parce que fal nañu ko ba noppi loolu moom mooy jubluwaay bi léegi nañu dem ci kan mooy Moïse Camara déjà qui est Moïse Camara bi nga xam ni moom moo taxaw mu ni dafay créer mouvement pour jéem a fal wala jéem a falaat nee na yooyu yaay ki nga xam ni mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye membre APR la woon de ah bon ah oui membre APR la woon dëkk ci benn commune bu naan Sassène ci commune département de Mbour alaaji moom élection municipale yi passé demoon na mook ak ñeenti candidat waaye ndaare la jël ndaare la jël léegi kii nii nga xam ni c'est un ancien membre de l'Alliance pour la République nee na yooyaay moom moo taxaw créer benn mouvement nee na pour jéem a réélire pour falaat ki nga xam ni moom mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye effectivement mi ngi nii moom Moïse Camara mi ngi dëkk ci commune bi Sessène su ma juumul ci lecture bi nekk ci département de Mbour nekkoon membre Alliance pour la République bi nga xam ni moom la Macky Sall jiite woon mu nekkoon candidat ci élection yi weesu ci municipal ba an demoon ak 4 candidats yoo xam ni bi ñu demee alaaji moom moo jël ndàdde maanaam moo jël ndaare léegi kii nee na moom moo osé taxaw pour ni dafay jéem a taxawal mouvement boo xam ni dafay réélire ki nga xam ne mooy président Diomaye mais man kii intéressé wu ma parce que booy xool Sénégalais sax xamuñu ko mais ki ma intéressé ci wax ji mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye parce que lii même bu fekkee ne xëy na bi mu koy def tàgguwu ko parce que ñu ci bari am na ci ñoo xam ne dañuy def pour bëgg lu leen neex te dinaa ci taxaw que ni président Diomaye ci ba ci honorable député Babacar Ndiaye bu Pikine bi def conférence de presse démb annoncé sa candidature à la mairie de Pikine moom itam après dinaa ñëw ci moom ñooñu ñëpp alaaj ay éléments yi Bassirou Diomaye Faye lañu bo d'après ci ay waxam loo xam ni maanaam c'est des faits palpables yoo xam ni moom du lu ñuy wëri fenn moom moo ko wax moom moo génn wax carrément Sénégal yi kenn man mii membre élément wu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la te danaa ci ñëw mais président Diomaye bi nga xam ni tey moom pour man ba mu demee ba opté ni dafay politique mu nekk loo xam ni waxaale wu ko woon ak ñi nga xam ni tey ñoom ñoo ko fal alaaji pour man waroon na seet beneen anam bu wuutee ak pratique yi nga xam ni moom la fi Macky Sall nekki woon ak pratique yi nga xam ni moom la fi Macky Sall bàyyi woon parce que président Diomaye alaaji jamono ji nii pratique yi muy doxal yëpp mooy pratique yi fi Macky Sall bàyyi woon te des Sénégalais xeex mën naa ni ba ñàkk ci seen bakkan pour loolu jóge fi
pour wax la que ni ñenn ñi nga xam ne dañuy taxaw bëgg a gëmloo Sénégalais que ni président Diomaye moo yoroon Pastef moo doon doxal instance yi d'accord wax dëgg yàlla élément bu am solo la woon ci biir parti bi mais buñ fàtte ni lépp lim daan def daaw ko def moom donc lu ñu daan coordonné la et puis lu kàngami parti bi daan waxtaane la ba tënk jox ko moom mu doxal moom feuille de route la daan yore alaaji loolu gars yi dañ koy fàtte souvent waa Pastef kenn mosu cee jël benn décision unilatérale même Ousmane Sonko sax daaw ko def toog unilatéralement mu jël décision dikk na dem lu mu daan jël ci décision da koy dikk wax ko kàngamu parti bi ñu xool la ca gën des fois sax mu ne lii la gars yi ni ko julli majorité bi remporté ñu doxal loolu mu fekk si leen ci. des fois aussi mu wax gars yi fekk si ko ci c'était comme ça ni la parti Pastef daan doxee bi nga xamante ni si ni ñoom kàngami parti bi yëpp ña nga fa woon parce que instant bi puisque président Diomaye génn na moom mënatu koo boolewaale ci jamono ji membre parti bi parce que génn na mi ngi politique def ko assumer mi ngi politique mais li ci gën a xorom mooy dafa ñëw fekk Pastef mu indi woon don de soi pour la patrie. mu dikkaat di reprendre les mêmes choses mooy di alimenter ay militants alaaji fii la Aïda Mbodj taxaw mu ni ñun li ñu wutile ak Ousmane Sonko mooy ñun suñu ay militants te daf ko rafetal rek ku ci am ngénte te demoo ci moom sax mu mera la te alaaji xam nga Aïda Mbodj bu dem ci ngéntel militant am daf ko rafetal noonu rek mais bu demee ndawtal la ñuy wax dana ndawtal te xam nga Aïda Mbodj buy ndawtal militant am sëñ bi du ndawtal lu tuuti dama jël exemple ci Aïda Mbodj rek mais boo jëlee tey ci maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ci système bi dëgg te daan dund système bi dëgg ñooñu ku ci daan sa militant daan xewle boo demee sëñ bi dem gi turu dem la mais dem nga la muy àndaaleel loolu moo tax sa militant bi di bëgg ngay ñëw Ousmane Sonko ñëw fexe ba tey ñi nga xam ñoo ne militants yi ñooy entretenir parti bi bu parti bi soxlawee dara ñu lancé cagnotte gars yi joxe mais président Diomaye dafa dikk bëgg a delluwaat maanaam def le contraire li nga xam ne moom la Pastef indi ba ñu bare bari bëggoon ko miin ci parti bi mooy au lieu que militants yi di entretenir parti bi léegi yow yaay dikkaat di alimenter du ma wax entretenir. di alimenter yow sa ay pas militant sax mais say membre coalition loolu nekk di def jamono ji parce que li mu nekk di leen def ni di leen ko séddale ni ay biir mag kasim bi mais ñun on s'attendait à ce que ñoom ñi nga xam ne ñoo dugg ci coalition bi bu fekkente ne président Diomaye li mu daan xeex ànd ko Ousmane Sonko depuis 14 ans dëgg la woon ci moom dañu jàppoon ni tey bu ñu soxlawee ñu bëgg a yóbbu Màkka ñoom ñi nekk ci coalition bi ñoo war a cotiser. indi seen ay dërëm juróom-juróom ñu jëndee ko billet Màkka pour séddale leen ko mais non président Diomaye di yëkkat ci xaalisam pour di leen ko jox ay billet Màkka ci billet Màkka yoo xam ne yow en tant que président de la république sëñ bi li la war ci dëkk bi nga war koo def kenn xamut ni mu toll. après nga ñëw nga ni da ngay taxaw pour di jéem a alimenter sa ay membre coalition pourtant loolu Ousmane Sonko xeexoon na ko ba mu commencé woon di fi jóge mu dikk bëgg a reprendre ces pratiques là loolu moo tax ma jàpp ni kii président Bassirou Diomaye Diakhar Faye alaaji mi ngi daw di dugg ci kàmb goo xamante ni si te lii bu ci duggee nag mooy que ni alaaji ñun suñu caisse noire bu yeboo ñu gàddu suñuy bët suñuy loxo di jooy caisse noire bi Ousmane Sonko doon taxaw naan du pour politique caisse noire bi dafa am lu ko taxoon a jóg lu précis mais les libéraux surtout foofu la gën a fese ñoo dikk détourner objectif bi ñu amoon yaakaar ni bu président Diomaye dikkee dana dakkal loolu lépp amoon loo seetlu tuuti ñi nga xam ne ñoo fare ci kujje gi depuis que ñu sentir ni Ousmane Sonko ak Diomaye xawatuñoo neexoo ba léegi tuddatuñ caisse noire kañ nga gëj a dégg kujje yi waa opposition bi taxaw naan dañoo waraat caisse noire bi xam nga jëlee leen ko kañ nga ko gëj a dégg Karim Xurum Xaq mi ko jëloon def ko combat bi déggati nga fenn yoon fu mu taxawee ni caisse noire bi dañ ko fi war a jëlee te pourtant bi ñii di soogay toog loolu moo nekkoon seen arme boo xam ne moom la ñu tegoon contre ñii mais depuis que ñu gis ni président Diomaye ñoom la gën a jege ko Ousmane Sonko et que mi ngi reprendre les anciennes pratiques déggatoo opposition bi kenn ko tuddati caisse noire jamono ji ñoom ñëpp noppi tëj seen gémmiñ ci caisse noire bi parce que ñoom caisse noire bi fekk ñu ngi ciy gis seen bopp ñoom amuñu benn problème ak caisse noire bi mais kay ñu toog ñaari weer ñetti weer gisuñu caisse noire moom su boobaa alaaji ku leen bëgg a dégg da nga leen dégg ku leen bëgg ti dégg da nga leen dégg moo tax bi président Diomaye xam naa ne dafa comprendre loolu mu commencé di leen alimenter di leen entretenir benn par benn. waaw mais est-ce que billets yi mu joxe nii tamit du justifier dëgg-dëgg ñi mu àndal ñan la. waaw xam nga ñi mu àndal ñan la président Diomaye
mooy li ma wax sànq rek instant bi nii dugg na yoon boo xam ni képp ki xalaat mu dellu ci ginnaaw mooy li may faral di wax maanaam yow yëgoo li xew wala yëgagoo sax boog li xew président Diomaye man mooy li nga xam ni moom la gars yi dëkkal sa nopp rek bu nekkee président parce que fii moom jàpp nañu ni ko si nekk président de la république kenn waratulaa yilif ci fànn yëpp ci anam yëpp léegi nag dem na défier na Ousmane Sonko taxawal na coalition bi mais ñun ñëpp xam nañ ña nekk ci biir coalition bi alaaji lan moo tax ñu transhumé si mais ànd pàccoo la ak séddoo partage du gâteau bi nga xam ne moom la gars yi doon bañ Ousmane Sonko taxaw ca Mbour meeting de clôture président Diomaye na fàttaliku loolu Ousmane Sonko mi nga xam ne tey jii moom mooy la personne morale taxaw jàkkaarloog leaderu coalition bi yëpp ña nga fa woon mu ñu leen ku jàpp nii dañuy dem élection buñ ko gañee def partage du gâteau yaa ngi nax sa bopp meeting clôture bi ñu defoon Mbour la ko Ousmane Sonko waxee wax ko mu leer nañ boobu ñoom membre yëpp ñu nga fa woon amu ci kenn koo xam ni jug nga contesté ko wala nga mer ni da ngay génn ba ngay ñëw itam ci dugg ci coalition bi condition yooyu la ngay tegaloon nga accepté ko léegi lan moo soppiku maanaam lan moo changé ci diggante bi ba président Bassirou Diomaye Diakhar Faye génn ci la Ousmane Sonko waxante woon ak moom ak askan bi dem fekk ji ñee nga xam ne ñoom ñooy la minorité bi nga xam ne alaaji tey ñoom ñoo téye réew mi jàpp ngànk ko lànk ne duñu ko bàyyi li koy justifier lenn képp la mooy président Diomaye bi ko Ousmane Sonko di joxañ amuloon ay ambition politique dafa dem ba ci biir léegi mu am ay ambition politique c'est-à-dire loolu kay li ma wax kay leer na xam nga bi muy dëkk amuloon ay ambition politique mais dafa ñëw ba ci biir mu am ambition politique maanaam dikk na mos na nguur neex yaa ngi fàttaliku bi mu toogee nan fii ma toog nii nu mu tuddati bu doon ay pexe donga moo ma fi teg kon du ma fi toog ndax defuma benn pexe pour ñëw fi kon du ay pexe moo ma fi war a bàyyi wax jooju génn na ci ba mu ba seet ci wecc parce que mi ngi nekk di def ay pexe pour toogaat fi alaaji léegi maa ngi doon juñu sànq honorable député Babacar Ndiaye bu Pikine bërki démb dafa def conférence de presse mu annoncé sa candidature mu ni candidat la ci élection municipale yi nga xam ne moom mooy ñëw ci foofu la ci Pikine déjà foofu Pastef ki nga xam ne moo lañ fa teg mooy Aliou Bey pourtant il était député maire mais Aliou Bey boobu pour respecter te nekkul loo xam ne obligation la de mais puisque leader am waxoon na ko rek alaaji mu respecter cet engagement génn assemblée focus ci maire bi mais xoolal sa Babacar Ndiaye la il est député jamono jii nii maa ngi gis ci réseaux sociaux yi partenaires yu bari ñu ngi koy fàttali naan suñu député yi li ñuy xaar ci ñoom mooy ñu jéem a dugal proposition de loi pour interdire cumul de mandat sa Babacar Ndiaye la dafa toog mu génn def benn déclaration mu ni problème bi am wax ci problème bi ama entre moom ak Ousmane Sonko entre Ousmane Sonko ak président Diomaye mu ni fekkee na foo xam ni Sonko ak Diomaye ñoo doon waxtaan seen si wax xam nga Sonko moo doon waxtaan ak waa Pastef mu fekkee aussi foo xamante ni si nii maanaam Diomaye daf doon waxtaan ak ñoom waaye bi mu ca pare demaat na dem toog ak Diomaye foo xam ni fu kenn nekkul moom la ak président Diomaye ndax bi affaire yi pare nee na moom moo yëkkati téléphone woo président Bassirou Diomaye wala dafa demander à ce que mu gis président Diomaye ñu accepteel ko mais li ci gën a xoroma mooy moom waxtaan bi Ousmane Sonko fekke ak ñoom ak waxtaan bi président Diomaye fekke ak ñoom ak waxtaan bi mu def moom ak président Diomaye kese génnewu ci dara lépp dafa ñëw maanaam bëlëfal jàll yi nekk maanaam mooy que ni nee na moom bi Ousmane Sonko fekke ak ñoom bi président Diomaye fekke ak ñoom nee na loolu kese doyu ko woon mais dafa yollee ko ci ginnaaw dem moom kese ak président Diomaye ñu toog ci biir nekk waxtaan li ñuy waxtaan mu génn dellusiwaat ci nit ñi alaaji mais ba tey la mu waxtaan ak président Diomaye ci néeg boobee moom waxu ko ci nanguwu cee ŋaan léegi nag tey kooku bu ñu gisee mu am c'est patriote yi gis ni mi ngi commencé di indi tànk bukki comme ni ko la fi di waxe ci koo xam ni démb ak bërki démb ci ñi daan tarbiyu Ousmane Sonko ci nga bokk alaaji waaye daalam pëndee nga fompal ko bu yéreem tilimee sax boo moytuwul nga gaaw wuti beneen yére di ko jox ko mais kooku bu ñu demee tey ba mu am yenn fit yi
di défier Ousmane Sonko parce que moom itam dafa taxaw di jéem a défier Ousmane Sonko jamono ji publiquement Wolof dafa ni képp ku ñemee dañu laa déy. moo tax ma ni moom dafa dugal boppam parce que bu yemoon ci ni daje nañu Ousmane Sonko. dajeeg président Diomaye bu yemoon ci loolu kese ñu ni lañ fa waxtaanee kat am na ñeneen ñu ko fekkee mais moom daf ci tegaat ni dem na toog ak président Diomaye waxtaan ak moom foo xamante ni si ni kenn fekkewu ko alaaji lu ñu waxtaanee ñoom ñaar léegi yow nga wax loolu tey amul waa Pastef ñoom ñëpp ci am parti bi saa bu élection daan ñëw comme municipal wala muy législative gars yi Ousmane dañ naan Ousmane Sonko yow lañ jox cëggal wuy ji tànn nañ suñu ay candidat Ousmane Sonko